أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير قلبي أرشدا وليهب سلامة ما في وجه الحياة حياة صافية حد لساني حد تفكري مكان السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. nag leen di nuyu te di leen ziara di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boolu jàmm dellusiwaat nañu beneen yoon ci seen jotaay xidmatul xatim ki koy ànd ak yéen di seen mbokkum taalibe seen dong Daouda Diagne ñu koy amal alxames ju nekk ci waxtu yi tey nag nu am mbégteeg kontaan te jéem a daje gi heure bi ndax léeg-léeg alxames yi dañuy xaw a tënku su ko defee ñu nuyu mbokki daara ji yëpp rek di nuyu jëwriñ Beng te di ko ziar di ko jox wàccuwaayam ak kilifa yi ne ci kër gi yëpp rek di jaar kooku di ñaanal suñu xalifa Cheikh Mountakha sa borom doole guddal fanam te yokk ko wér di ko ñaanal itam suñu am di mbedd suñu borom doole guddal aw fanam te yokk ko wér ak mboolem ay rakkam. kon niñ ko waxee woon rek dañuy dellusiwaat ci suñu jotaay bi nga xam ne ci la nekkoon di xidmatul xadim nu nekkoon ci suñ téere bi di Masaalikul Jinaan tollu woon ci buntu bu am solo muy baabul awal bi nu jëloon ko ba tollu woon ci doon jéem a indi yi nga xam ni léeg-léeg sëñ bi day faral di ko tënkee na sëdu noon gi di tegtale nafsu xew gi di tegtale xewa muy bànneex del gi di tegtale dunya siin gi di tegtale seytaan weesoon nañu seytaan te ji incha allah dañu bëgg a jàll ci dunya mooy wa min hutti dunya daniyatun li ci haqiqatun jiddan la da zilminna foofu lañu war a doore incha allahu taala su ko defee kon keroog noo ngi tegoon suñu baaraam ci jaam bi nga xam ni diggante jaam bi ak bakkanam ak diggante jaam bi ak seytaane nga xam ni boo ko dee xool danga naan dëgg xéewal la ndax saa boo jàppee nii sa bakkan sab noon la baa nga xam ni seytaane mii sam noon la te mënoo jàmmaarloo mu mucc ci moom ni nga mën a def mooy góorgóorlu sa kéemtalaay kattan la ca des nga ñaan sa borom mu dox sa digganteeg moom nga muslu ci moom dellu googu ngay delluwaat ci yàlla ngir mu musal la ci sa noon boobu loolu xéwal la ndax su fekkente ni seytaane mi sam noon la te delluwaat ci sa borom ngir jaar ci moom sa borom musal la ci moom sa borom dox sa diggante moom mooy tax nga mucc ci moom kon day dellu ngay delluwaat ci yàlla loolu xéwal lay doon ni ki noonu itam sa bakkan waaw jaam ci boppam lépp lu tax muy dellu ci boromam loola xéewal lay doon su ko xamee su ko xamut kon noonoo gi nga xam ni joom bi daf koy noonoo jaam beeg bakkanam soo ko xoolee dëgg-dëgg da ngay xam ne xéewal la loola tax suñu borom di sàkku ci moom dimbali la te ab jaam lépp luy tax mu dellu ci moom loola xéewal la kon tey nooy war a dooree ci fas dun lii ab dog la kon noppi na ci lee mu jàll ci beneen dog muy tegtale dunya muy niñ ko waxee léegi ginnaaw bi nga xamee ni bànneex ak seytaan ak bakkan leeraw nañ ko kon tey dañ jàll ci àdduna muy deel ga àdduna mii nag bokk na ci ñi nga xam ne mën nañoo doon kiiraay di diggante jaam bi ak boroomam moo tax mu ne min fu bokk na ci mbindeef ñi nga xay ni mën nañoo doon kiiraay ci diggante jaam bi ak boroom te dunya ji la àdduna addaniyatun àdduna ji nga xam ne day aji suufe lëti àddina ji nga xam ne xaqiratun aji xeebu la jiddan lool la dazil millati fas borom diini ja te mooy suñu borom subhanahu wa taala àdduna mbokk yi lu suufe la lu doyadi la lu xeebu la waaye tamit lu ñàkk solo la dana wax ni sa borom lu sàkkee àdduna daf koo feese ak laafu yoo wat ko mu ne àdduna jii day su amoon solo su toll ni laafu yoo yi day kon duma fi may ab yiifar sax lu tolloo kaasum ndox mu di ko naan kon àdduna lu doyee di la waaye lu suufe la waaye lu ñàkk solo la loolu mooy àddina kon bokk na ci yi nga xam ni yi gën a mën a wor ndax àdduna mbokk yi ku ñàkkoona la moo tax naa la fan suuf na nga yërëb mooy fëggeel yadal xal bi loolu xol ba min ha ci àdduna lu wëx din ngir ak dëddu fi ci xol ba
li tax ko ngir nga mën a sell allati àdduna ji nga xam ni tubdiha danga ko feeñal mooy sa xol bu ci def àdduna lañ ci génn àdduna ba mu set wecc mooy fëggal sa xol wàcc ko sànni ko ci àll ba da nga dëgmal sa borom na yàlla képp nekk ci sa xol bëggeel yàlla ci sa xol waaye bu ubbi sa xol bi def ci àdduna déedéet moo tax mu naa la fan fóot mooy na nga fëggee yadal xol bi lu xol ba mooy sa xol bi amoon loxo ni ngay fëggee sa xol jaw jàppandal ni nga koy waccee mu ni wacceet sa xol noonu ci àdduna moo tax mu naa wacceet sa xol ci àdduna sànni ko fële ngir nga mën a seelaat say jëf léeg-léeg jaam bi su fekkente ni dafay denc dara bi maanaam dafay wax ni man day maanaam buy denc dara danaan faxas naa loolu ci samay loxo mooy deñ naa ci mun la sa xol nañ koo fëgg ba mu set ba dara ci àdduna bu mu ca nekk naka ca def sa borom képp waaye àdduna moom bu ko dëkkal ci sa xol ndax loolu soo ko defee mën na laa gaaj ndax say jëf diitul sell dëddu doonoo wax ni nit ku ci ay cër doomu aadama waaye mi ngi nekk ci xol bu caagenu jaam bi li muy sollo wala di sol ay yére yi sagare wala yére yu daggatoo baa yaa ngi sol ci yére yu rafet yi sax déedéet loolu nekkul foofu waaye dëddaat na ci xol lay nekk dañuy seet xol bi su fekkente ni suñu borom rek moo ko feese borom xol bi fekkente ni sa borom rek moo ko feese moo fees xolam boobu lépp lu muy yëngutu ci àdduna lu mu bari la mu cay jublu mooy baanaa da cee am loo xam mën na ca jaare ba am ci ngërëmal sa borom maanaam fàggulu leew loo xam ni dina ca mën a wute ngërëmal sa borom su fekkente ne nit ki loolu dong ko tax a jóg kon lépp lu mu yëngutu ci àdduna rek du tax mukk ñu ni ko yow mii day nit ku bëgg àdduna waaye kooku dañuy jàpp ni kii ku dëddu àdduna la su fekkente ni koo xam ne xolam ba àdduna rek la ca def nga xam ne àdduna dong nga ca nekk moom la ca duy ba mu ni góoj kooku de su toogoon te yëngutuwul sax ci àdduna dara du tee ñu ni ko yow mii di ko bëgg àdduna nga kon du caagee ni nit ki ni mu yëngutoo ci àdduna daa bëgg àdduna déedéet loolu tekkiwul loolu du tekki loolu de dëddu ci xol lay nekk mbokk yi su fekkente nga da nga ko def sa xol bi yàlla rek ko feese ngir lépp lay kër yi ngir am maanaam ngir am ngërëmal sa borom loolu dong la tax sa yëngutu kon su boobaa yëngutu ga lu bari du tee ñu wooye la ku dëddaat na waaye sa xol su fekkente ni sa borom nekku ca yàlla rek a ca nekk kon su boobaa soo toogee defoo dara itam dañ jàpp ni yow mi ko bëgg àdduna nga dëgg xaqi soodin dëddu xawli man ci waxee ki nga xam ne naqada gis na xam-xam baraañat la ko tar ko xaa mooy sa bàyyeem ak jubluwaayam ci àdduna bi xal bi ci xol li samedi ngir ñeel yàlla mu ni jublu ci faj ay aajo mu ni dëddu àdduna mooy fexe ba sa xol bi du jublu leen lu dul àdduna waaye jubluwaayam bépp sa borom lay doon su fekkente ni jàmm bi nii la bëggee maanaam nii la demee nga xam ne sa borom dong la feese xol bi sa borom dong nga ci fees kooku lu mu yëngu ci àdduna itam du tax ñu waxoon yow mi ku bëgg àdduna nga waaye itam su fekkente ni sa xol bi àdduna dong nga ci nekk nga xam ni lu mu song rek àddunaa tax kooku su toogoon defut dara itam du sol ay sagar ak yu demee noonu du tey ñu ni ko yow mi ku bëgg àdduna nga kon dëddu dalaa bëgg a leeral ni la dëdd mooy sa xol bi nga bañ caa def àdduna waaye nga def ca yàlla rek nga xam ne loo jublu rek yàlla lay doon sa lépp sa borom lay doon sa yëngutu yeeg sa am geeg sa dal geeg lu mu mën a doon yàlla rek lay doon maanaam ngërëmal yàlla rek nga cay wut waaye du nekk loo xam dañ cee bànneexoo ngir àddina waaye nag la nga yëngutu ci àdduna yi lépp lu mu mën a doon rek da nga koy delawaat ci yàlla suñu borom lu lay may ngërëmal yàlla mu teg cee laa tafraxan bul bëgg bi sababil mawjudi ci sababu su lu ñu am min haatukkee ci àdduna wala taasam te bul jàqalal ma foo di ci lu ñàkk nee na day daf laa bëgg a leeral day wéy di la leeral mandar ngay bëgg àdduna ci dëddu àdduna du bëgg mukk ci lu ma am ci àdduna lu ma am ci àdduna du ca bëgg mbégteem puukare wu déedéet waaye da ciy bëgg mbégteem sant sa borom mbégteem puukare mbégteem sant duñu benn waaye mbégteem sant yàlla mooy delloo ko ci suñu borom ngir ne am na loo xam ni mën na caa jaar ba am ngërëmal yàlla waaye nag lu mbégteem puukare lu mu ñàkk itam da ca jàq da cay tiit ak di ca naqarlu ak di ca tiis déedéet lu mu ñàkk rek day gëm ni lii saa borom moo ko tudd woon ci moom daa bokk ci yàlla nattoo ci moom ni lii dana ko am déedéet waaye day bokk ci yi nga xam ni saa borom dafa wax ni lu mu yàgg lii moom doo ko am
ñàkk gi nga ko ñàkk kon doo ko gëstu waaye ñàkk gi sax mbégte la lay far yóbbe ndax da ngay jàpp ni lii daal bokku ci lim war a am loolu mooy màndarga yi nga xam ne daal dëddu àdduna kon lépp loo xam ni am jàmbe am na ko da cee big mbégtum sant yàlla xam ne am na ci loo xam ni maanaam daf mën na fay jaar rek ba am ngërëmal yàlla lépp lu mu ñàkk itam mu xam ne lii bokkoon ci lim war a am kon mi ngoog loolu mooy màndargam koo xam ni dafa dëddu àdduna gëstu mukk àddina ci ñàkk ko ñàkk mu tekki ne an na ubba ndaal bëgg àdduna bi tabaay ci jikko rë su kulli radan mooy njël bi nu gépp alkane wama daraaw te xamuñu ko annaasu nit ñi waaw li mu wax ni rë su daa mel lu ko xëcc waaye rë su la rek waaye waaye tax mu bind raasu waaw su ko defee rësu mooy rësu kulli radan mooy rësu mooy firi bopp mooy bëgg àdduna jikkowoo ko mooy njaal beenu bépp alkane doomu aadama ji nga xam ni maanaam doomu aadama yi xamuñu ni bëgg àdduna mooy njaal beenu bépp alkane ak gépp toroxtaanga li yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne xubbu dunya mabda'u kullu qati'atin nee na dëddu àdduna mooy tàmbalek yépp ñaawteef waaye mooy tàmbale wépp xay waaye mooy tàmbale wépp xalkande kon dëddu àdduna maanaam bàkkaar yi gën a rëy ci bàkkaar yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax moo ni bàkkaar yi mag yi ci gën a màgg mooy bëgg àdduna ndax wa kullu sarrin wépp xay ru tafarxin waroomu wànqaa soola minhu ci bëgg àdduna mi naa jël saa ngir lii nag yatrukaha dana ko bàyyi bul waraay boroom ak sàmm nee na bëgg àdduna day ay wépp ci moom la bànqaasoo moom la cosaanoo ay wépp ay mi ngi cosaanoo ci bëgg àdduna soo bëggee àdduna xamal ni wépp ay bu day daje day wooloo daje wuy siw la te lii mooy maanaam saw ñi nga xam ni dañoo dëddu àdduna li tax ñu dëddu àdduna li waral ñoom ñu dëddu àdduna mooy ñi nga xam ne dañoo sàmm xam gi nga xam ne ñu xam ne bëgg àdduna mooy bopp woru waaye mooy tàmbali wépp xay te maanaam cosaanoo wépp ay mi ngi cosaanoo bëgg àdduna looloo tax ñu won gannaaw àdduna xam giñ ko xam moo tax ñu won gannaaw àdduna dët ma seen borom kon mi goog loolu mooy màndargam maanaam bëgg àdduna su ko defee kon nu teg ci lii rek te daaneel bala muy gën a gudd bi maanaam dëdd àdduna mbokk yi dafa ci am loo xam ne daa dagan àdduna daf ci am lu dagan am ci loo xam ne daa xaraam am ci loo xam dañ ko siib ak yu demee noonu waaye dëgg àdduna dañ koy séddale ñaari xaaj maanaam dëdd àdduna des koy séddale yaari xaaj dama xamoon sax moom waaw nañ dem mooy ama xaraam waxa ndaal aji xaraamam ja te maa ngi ci yu xaraam yi nag mu ni fa tabbun ak dàkku la asaabun ak mbugal wa fiddatul xirmaani ak xër ci maanaam taru xañ gi ay dan ba tey wa ay jàpp ak kiiraay mbokk yi mooy mbugal mu tar lay doon nag waaye suñu borom day dox sa digganteeg ak maanaam ki nga xam ne dafay dox maanaam day jëfandikoo lu xaraam sa borom daf koy xañ ak topp yàlla ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee naan man akala al xaraama asa allahu ahba aw kariha mu ne ki nga xam ne dafay jëfandikoo lu xaraam faw rek mu mooy yàlla su ko neexee ak su ko naqaree yépp dana mooy yàlla kon mbokk yi jëfandikoo maanaam jëfandikoo lu xaraam ak mooy yàlla loolu day xañ jaam bi ak topp su fexe woon sax nag bay bëgg def ak topp yàlla sax na du ko man ndax suñu borom moo koy xañu nangu te loolu yëpp mi ngi bànqaasoo ci maanaam ci jëfandikoo lu xaraam nga xam ni saa borom daf lay xañ ak nangu jëfi topp ja nga xam ni day bokk ci ñi nga xam ne su ñaanee saa borom sax nag suñu borom sax du nangu ñaan geeg mooy aakeelu lu xaraama mooy ki nga xam ne dafay jëfandikoo lu xaraam te suñu borom daf koy xañ ak nangu ñaan nga xam ne su ñaanoon sax nag saa borom du ko nangu comme ni nga koy xañee
jëfi topp kon mbokk yi jëfandikoo lu xaraam ci àddina yii la lay maanaam li bëgg a wax mooy yii la lay yóbbee laa bëgg a wax mooy sa borom daf lay xañ nangu xañ la itam ak topp yàlla waaye tamit doxale sa diggante moom kiiraay nga xam ni su la yërmandeem dabaatul sax nag gannaaw ba faatoo mën na la ca mbugal kon luy mooy yi nga xam ni mooy yi jiitu ci maanaam ñett yi ma wax muy kuy jëfandikoo ci àdduna lu xaraam kooku day tax suñu borom daf koy dàkku xam ni du bokk ci ñi nga xam ne ñuy liggéey suñu borom te suñu borom day doxale kiiraay ci diggante moom te itam da koy xañ ak nangu jëf ni ki noonu itam su ko tuubul ba faatu wala yërmande yàlla dabaatal ko suñu borom mën na koo mbugal kon daanaka ma des naa taxaw foofu incha allah suñu delsee rek tam la coo subaxaatuwaa incha allah danga sa baaram foofu ñi ngi jégg lu baax nag xam nga léeg-léeg guddig dañuy jàpp moo tax boo bëggee dem daayira ñëw ak yeneen yi lay war day xaw a kii moo tax te di jéggulu mbokk yëpp ci li mu amul ci alxames jee di tuubal ñëpp rek di nuyu bu baax soxna Mbàkke ak sëriñ Moustapha mi ñu fekk ci mutu bi ak sëñ Amdi Moustapha suñu xaadim macha allah ci teew gi suñu sëriñ si sëriñ Maxtaar suñu xaadim sëriñ Fall di ko jox wàcceen sëñ Ama Dégg mboole seen rek mboole mbëkki daara ji ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom booluñ jàmm yal na yàlla may ñu yendu ci jàmm barke Seexul Xaddim ñu ngi nuyu mbokk yëpp rek di jéggulu sëriñ si lépp luñ ci gis itam ci lu mat a jubbanti yi ñu jubbantinu xam ni ab donga rek la nu buy jéem su ndonga la nu rek suy jéem su ko defee yéen seen xel rafet ak seen bari xam-xam mën nañu rafet njort lool ci ni bu ngeen ci gisee loo xam ni dana jara jubbanti ngeen jubbantilu rek bu ko def ñu jàng ci incha allah ñu ngi jéggul ñëpp in uriidu illal islaaha mastata'tu wa ma tawfiiqi illaa billaah wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh